mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi baye ko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi mbokay julit mbokay talibé ni yonent yalla ibrahim bisbe ha yonent yalla ibrahim ko pa da natti xrina woneti ola ko ho isma'il ta isma'il dari nil ken bofe dari ciakusi xali bofe ko anteri won nak ola re ibrahim fonit de isma'il pokal sa terni hinte na faha ola بورا كو انتون اي يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين اي ابراهيم فكا هيد هيديو صافي كوبا يما داها مام فيا بولنا باكو يين بولنا يما داها تبري بيتي اري فاي دي ليغي نيري تيك تيك نا الي كيروري فاي فاي ينك بيتي ميخلو كوبا انت وال جبريل عليه السلام جبريل بي بخار الجنه بوكس اسماعيل جبريل دا بوكس اسماعيل فنيت ده حرفه ابراهيم اولت ني لوسيد ده حم بيت رك اول كوهي اولت ني وچه ديفري اول حرغان حرف غانت دا تسو اسماعيل حرف قرا قرا الجنه كون حر دا جن دي تبسك lahayra ra pe da tikko hono alhamdulillah harfi lah ta ciin polo sanche son mette toboske harfi lah ta ciin polo fu koddar ni mette ciin polo mette toboske ja ha pe ra dal kil sanche son mette toboske kon harna har ben meluna dur da gen fu lahayra ra nak har fasangi lahfu de har rek won way la yen mildun sam har di sul sul suli kugo ben meli sul da milde harfi ilo ilo na ole wala illi anay gep na ole doye to boske harfi ko da konta ni minute tik kote fey jatilo bero kodino bero wala jattilo fiso feefa fiso côté ba doye to boske harfi jerta doye to boske harfi njofuta njof mana nufa la ci tal tal ka doye to boske harfi wicca konte manche kon ni waxte wala wicca porte ni waxte dara inhino way bi an bi anti kon ni wicca na ñifel ba doye to boske harfi nufa dara dara da selo selo doy dama dara inihno dara inihno harfi hantalo dara inihno manan doy toboske harfi hantalo doy toboske bi bujuta nak har buj won toboske nawo bi tit fi jatte ola it fi jandi di penka bañ yaxamto fi yaxamto haraf minni jandi mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot video yi baye ko fi ci Morolan TV da ngay bëss fi ñu bind s'abonné bo noppé tek ci cloche bi Morolan TV la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel